internationale. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo.net. internet yi ñuy bàyyi xel ci SeneInfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tënkub xibaar tey samedi di 30 octobre 2021 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. président Macky Sall bésub tey bii def na pose première pierre bu centre national d'oncologie te ñu ko doon amal fële ca Diamniadio loolu nag dina nekk ab jumtukaay boo xam ne bu am solo lay doon ci plateau sanitaire bu Sénégal. groupe des médias bu Bougane Gueye Dany kenn dootul sisir seen jumtukaay yu liggéeyukaay li ko waral nag moom mooy direction des impôts dafa décider ne daal instant yi bépp poursuite boo xam ne amaloon na ko ci organe de presse da koy dakkal loolu day tax ba kon organe de presse bu Bougane Gueye di des médias da si bokk ki nga xam ne nag moom moo xamle xibaar bi moom mooy Mamadou Ibra Kane mi nga xam ne moom mooy président bu conseil des diffuseurs et éditeurs de presse du Sénégal di CDEPS wante nag gannaaw bi ñu jëlee dogal boobu ñii di waa direction des impôts dañ ne daal kii di Bougane Gueye na dem foofu ngir ñu xool nan la ñuy négocier bor bi nga xam ne kon amel na leen ko. commission ad hoc bu assemblée nationale gannaaw bi nga xamee ne déglu na député yi di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye nga xam ne dañ leen tuumaal ci wàllum trafic de passeport diplomatique fi mu nekk nii nag ñoom nee nañ am nañ éléments yi nga xam ne soxla nañ ko daal pour présenter seen rapport. loolu nag ñu war ko amal ci ab séance plénière boo xam ne ci la ñuy yëkkati am déet lii di immunité parlementaire bu ñaari député yooyu. Barthélémy Dias démb waa RFM dañoo fësal ab xibaar ne moom dafa démissionné ci lii di coalition Yewwi Askan Wi wante nag moom xaarul lu yàgg sax ngir weddi boobule information moom Barthélémy Dias nag nee na dafa bokk si ñi nga xam ne ñoom ñoo sos boobule coalition nee na membre la ci te kon génn ci tey génn ci suba. nee na it mu ngi confirmer candidature am ci maire bu Dakar te ànd ko coalition Yewwi Askan Wi. bu dee tolluwaayu jàngoro coronavirus nag bésub tey ministère de la santé annoncé na lu toll ci 8 nouveaux cas positifs ca geneen wet ga am na ñeenti patients yoo xam ne ñoom wér nañ am na nag ñaari cas grave yoo xam ne ñu ngi réanimation bi fi jàngoro duggee nag ba bésub tey Sénégal compté na lu toll ci 73 917 cas positifs 72 014 jot nañ cee wér 1878 ñàkk nañ ci seen bakkan fi mu nekk ni am na 24 patients yoo xam ne ñu ngi sous traitement 1 291 453 personnes jot nañ leen vacciné. xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek Burkina Faso foofa nag activiste bii di Kémi Séba ak yeneen membre yoo xam ne ñu ngi bokk ci ONG Urgence panafricaniste ñoom lañ fa teg loxo gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi doon dem ci dëkk bu ñuy wax Boba Dioulasso ngir participer fa ci benn mobilisation boo xam ne ñi ko organiser te invité leen si ñoom ñooy waa coalition des patriotes de Burkina Faso. ca Soudan manifestation yi mu ngi wéy di am ca Khartoum gannaaw bi nga xamee ne kii di général Abdel Fattah al-Burhan mi jiite armée ba dafa dissoudre lii di gouvernement bi ba pare déclarer état d'urgence loolu nag tax ba ñu bëri jógoon di manifester kon manifestation yooyu wéy di am ci dëkk ba. tey sax ci samedi bi wootewaat nañ fa ab manifestation ngir daal ñaawlu foqati pouvoir boobu nga xam ne dañoo jàpp ne jaarul yoon. waa communauté internationale nag ñoom ñu ngi artu di xamle ne ñooñu la di manifestants ya ci seen droit la ñu nekk. lu toll ci 16 personnes la ñu faat ci république démocratique du Congo ca nord-est bu dëkk ba gannaaw bi nga xamee ne nag ay defkatu ñaawteef ñoo fa amal ñaari attaque ñi ko xamle ñoom ñooy VOA Afrique ñu ngi xamle ba léegi sax ne defkatu ñaawteef yooyu jot nañ it attaqué localité bi ñuy wax Nizi. xibaaru bitim réew dañ koy tàmbaleeg sommet G20 bi nga xam ne ñu ngi koy amal fële ca Rome mu war a ubbi bésub tey ñu war fa waxtaanee nag lu si mel ni Covid-19 wante itam relance économique mondiale ak it li nga xam ne moom mooy COP 26 bi nga xam ne ñu ngi ko war a ubbi ca Glasgow dimanche ñi nga xam ne nag dañoo nemmeeku ne teewuñ fa moom mooy Russie ak Chine. président bu Amérique di Joe Biden ak naataangoom bu France di Emmanuel Macron ñoom nag démb jot nañ amal waxtaan foofale ca Rome daje boobu nag ñu ngi ko amal gannaaw bi nga xamee ne diggante ñaari dëkk yi dafa xawoon xëjam te li ko xëjamal di problème mu sous-marin australien bi. waa Royaume-Uni ñoom nag dañoo dalal lu toll ci 30 afghans yoo xam ne dañoo bokk ci communauté LGBTI muy maanaam kuréelu ngóor jigéen. li tax ñu accueillir leen foofule ca Angleterre nag moom mooy seen kaaraange dafa wóoratul fële ca Afghanistan gannaaw bi nga xamee ne ñii di taliban yi jëlaat nañ pouvoir ba ki ko xam ne nag moom mooy ministère des affaires étrangères bu Angleterre. li leen di indiloon tey ci ay xibaar rafet seen tool lañ jox daje ëllëg jaa ngeen jëf.
askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.